ñoo ngi ak le grand lambolog consultant Iba Kane TV moom si Iba Kane TV la bokk bu waxee dafa war a wax bu waxul dafa war a wax mais copain na ma noonu la gëj nañ gisee ba maa raw waay gëj nañ gisee nag depuis le 1er janvier 2023 non depuis le premier mais doon nañu bëkkante ci diggante bi mais ay waxtaan ak yow yàgg na waaw gëj nañu waxtaan depuis bi mbër daanee Balla Gaye ba ca suba ga xanaa yow combat bi vaar la nga ko seet da nga ko seetaan avant muy non seetaanu ma ko avant sax laa gis non seetaanu ma ko avant sax foo ko tegoon analyste yi ñi ma daan jël may wax yëpp dañu jàppoon ni dañ la tegaloon laa ma ji wala dañ la xaa dee wala yooyu mais demeewul noonu parce que fi ma ko tegoon mooy Balla Gaye da see tolloon fekk fa Yékini fekk fa Tyson fekk fa Tapha Gueye fekk fa Baboy jaay Modou Lo doole ak arñi ak sañ-sañ buub ko sànni fële noonu mu def ko Tapha Tine noonu mu defoon ma gëm ni sama waa ji toll na ci diggante ndax bëri naag Tapha Tine ak la déggee ñu ko ciy jugé te waruñu ko ciy jugé parce que Tapha Tine ak la déggee ay mbër yu défensif lañ Tapha Tine dina xaw a attaqué sax waaye léegi dootul soobooti ci làmb ndax dafa juum ñaari yoon ci làmb te juum bi mu mujjee juum ci Ama dafa defaraat làmbam ay mbokkam takkuwaat léegi du juum ci làmb contre Boy Niang prudence la bëre la déggee tamit prudence la mës a bëre ñaari combat yi dañ ko ci gisé te Boy Niang kuy jëflante ak kuy bëre ak kuy répondre 1 plus 1 égale 2 kooku la mën a bëreel man leen nag bu leen ko gisé ci làmb jooju combat bii nii Boy Niang mi ngi jógee ci loo xam ne Sénégal a ngi koy xaar adduna ngi koy xaar te tamit amagul ci kër yu bari yi amagul ci oto yu bari yi amagul 130 millions amagul 150 millions ci làmb lii mooy làmbam foofu laa ko tegoon ndax xam naa ni mooy ëpp doole ci combat bi mooy ëpp détermination te mooy ëpp arñi te moo ëpp récupération moo gën a doon ndaw te le sport favorise la jeunesse foofu laa ko tegoon kon loolu moo jeexal combat bi foofu moo jeexal combat bi doole la ko daanee ak réflexe ak arñi ak gën a pare parce que fi ko Balla Gaye àgg bi mu ne ko coppet su Boy Niang amu woon ay automatisme amul réflexe rapidul mënta bëre ba pare nekkul mbër mu am mental day gestu xool fi muy daanu mais bu sori la ko doomu Double Less yi àgg te doomu Double Less yi ndaanaanu bëre kat la loo ko bañ xam ni nopp yi gudd na mën naa daw lëg la dafa mën a bëre mais Boy Niang faaw mu wone boppam ci bis boobu foofu laa ko tegoon sama analyse yëpp foofu laa ko tegoon mu daan Balla Gaye fan la ko yóbbu yóbbu na ko ci Modou Lo loolu rek ndam la ndax tegale naa Balla Gaye ak Modou Lo bëre ñoom loolu dafa neex ñaar ñi gën a siiw ci Sénégal depuis histoire làmb di taxaw Sénégal ba làmb doonee làmb ba tey ni ko Khadim Samba di waxee di indi ay falang ak yooyu ay Abdourahmane Ndiaye falang ay Souley Ndoye ay Mame Gorgui histoire làmb Balla Gaye Modou Lo ñoo gën a siiw ci làmb mais Modou Lo du Balla Gaye de Modou Lo du Balla Gaye de Modou Lo du Balla Gaye waaye Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yaa daan Balla Gaye damaa daan Balla Gaye kay de bëreeg ba Modou Lo yomb na bëreeg Modou Lo yombul kay de yombul lii dama koy jël dama lay dagg lii dama koy dagg nuyonte ñaar nii lii dama koy dagg te Kayre ngoog Kayre naa ñëw si yow Père Bourkhane ngoog la manager de Boy Niang waaw ziar naa la maa ngi lay fay tey bésu tey bi yaa ngi ne de taaru na tey sa xarit moo jóge màkk non dama lay xamal ne d'abord waaw victoire bu Boy Niang mës a am victoire bi ko daal waxoon nga ko de dem jël say wayjur yóbbu leen baytul aram ñu am ay ñëw moo dàq daan Balla Gaye moo dàq daan bépp mbër bu fi nekk moo dàq sax roi des arènes moo tax nee naa ko victoire boo mës a am bi ko dàq jërëjëf ñu dellu si lambolog Boy Niang Modou Lo man dama gis ne combat bi mën na sax jeexee nii yow ànd nga si wala du ma sa nii waaw nettali ma combat bu nan la war a dem ba arbitre xam nga lamb jooju dafa doon lamb ji doy waar ndax Modou Lo day doo ko toog ci trône bi te boobu ba léegi bëreegu ci te moom dafa soxla victoire pour juboowaat ak ay nitam pour àndaat ak ay nitam pour wanewaat boppam si lamb parce que gëj na bëre ko wax mun la roi des arènes boo xam ne du bëre def na 4 ans ci xilaafa gi 2019 la daan Eumeu Sène n'est-ce pas le 28 juillet boobu ba léegi takkul ngemb Boy Niang bëri na fi 2 fois ci kawam moom instant yi dafa namm lamb xaftaanam gëj naa tooy dafa namm xaftaanam tooy ngembali tooy champion la te duñu may dara te mbër mu fonk sport la mbër mu fonk entraînement la mbër mu bëgg bis la ku am jomu lamb la ko bañ defet la dañ koy nangul te ba pare dafa rayante ba agsi ci tableau bi ba boo tuddee mbër tudd Modou Lo te amul bind ba amul doyo ba amul woon ndijaay ji amul woon baay ba dafa rayante ba agsi gëm boppam entraîné ñu naan du ñëwam dina ñëw mu def ay feemam gëm làmbam ba agsi nangul nan ko loolu grand champion la waaye ñun tamit borom bitigu mbagg boo gis magasin na ci xelam Boy Niang bitigu mbagg la yoroon yor na bitig instant yi ay magasin lay wóor te loolu combat bu arbitre bi sifflé noo ko gisee génn seen diggante bu arbitre bi sifflé génn seen diggante nag Iba dinaa la xamal ñaar de li sama waaji naan lu mu lëndëm bukki for bay rek foofu da ngeen di fari bëy dañuy fori bëy bukki moom lu mu lëndëm buy ñibbisi day for bëy
parce que Cheikh Saad mais Modou Lo est-ce que bëy la bu ñuy for. Modou Lo man du ma ne la dafa yomb nag parce que boo waxee dafa yomb lool jay sa waay la te ñun dëgg la ñuy wax ak moom ñun ñi nekk ak moom ba dara dul dara ba tey du ma ne ko dafa yomb waaye moom li ne ci moom xam na ko li nekk si yaram bi yëpp yeewoo bëre combat bi ah non xam nga loolu sax teel na di wax li ñu war a bëreeg yooyu parce que mais tey doo ñu si mosal lan la war a demee non mbër xam na li mu war a bëreeg Modou Lo loolu yomb loolu jafewul mais Modou Lo bu téyee boppam waaw ñun ñu bëreeg moom ñun tollatuñu fu ñuy xaaree benn grand di téye boppam soo téye sa bopp ñu bëreeg yow ñu def suñuy feem ba nga ubbi combat bi ñu bëreeg yow wureeg yow daan la soo taxawee ni yàq bu naqari dinañ fexe noonu ñu bëreeg yow soo ñëwee dëggal sa bopp ñu dajeeg yow parce que ñun moom kuy ñëw di bëre bëgg nañ ko mais ku téye boppam tamit ñu def suñuy feem rek boo jëlee coup Modou Lo wala Modou Lo kor la nag mën nañ jël kuwam loolu du dara waaye ñun bañ dalee bëre ba tey bëri nañ 18 combats waaw amagul koo xam ne dóor nga Boy Niang bu dal ci làmb li ko dalee nag ci Mamadou Diouf Taïba Ndiaye waaw ba ci Balla Gaye 2 muy 18 combats amu ci benn combat boo xam ne Boy Niang nit ngëb na coup dóor ko coup boo xam ne àdduna bi dañuy xam ne dal na parce que jàng na boxe sant Jacques Chirac fawee na làmb te buy dóor day xool boo koy dóor day xool ban bëre ko gën a dansé Pape Sène ci xeex ah guy gi ñaata laaw la yor ci combat bi dóor na ko ba sonn Sa Thiès sànni na ba sonn dóorul Boy Niang Garga Mbossé noonu Baye Mandione noonu ñeneen ak noonu Boy Niang neexul tuuse jàng na boxe tey na day xool li muy def mais Modou Lo mën na ko tuuse wala mën na ko tuuse parce que làmb la rek mën na ko tuuse waaw mais Modou Lo li mu gën a bëgg ci làmb moo dugal la ci ruqam boobu noonu ñun duñu ko ñu dugal ci ay ruq quoi sama waa ji du ngaaka ay gëmm di song ñu lay kap di la kar ala nga song ba àggul ñu kapte la dóor la ñaari éperkin ñun duñu ngaaka ñun bu ñu demee rek xamal ne war nañoo dem am na ruq boo xam ne fa lay dugal mbëri bu la dóoree ñaari éperkin ñett bu la bàyyee nga wuy ji ardo wala nga génn ci ruq bi pare ci làmb ji mu def lu ko saf waaye ñun duñu ngaaka quoi bay gëmm erreur yooyu ak songu erreur yooyu déedéet lan mooy différence Modou Lo ak Balla différence su Modou Lo ak Balla mooy Balla daa am sañ-sañ ci làmb foo nekk da la fay fekk waaw Balla bu arbitre sifflé nga soppaliku gaynde sax day ñëw Modou Lo nag léegi am na patience su làmb xarootul dafa agsi au sommet léegi day tey di négocier ay combat soo ko jëlee nag day dëggal boppam taxaw mais dootul xaru di jëli kenn kon ça veut dire que am nañ différence parce que tamit Modou Lo li mu mën a conseiller combat Balla mënu ko Balla mënul cons combat 30 minutes yoo xam ne day teg di ko ci teg Modou Lo mën na cons combat ba suba kon bu mu la déggee bii mooy gën a métti si Boy Niang bii mooy gën a métti bëre bi nag mën naa bañ a gën a métti ndax yàllaa xam mën ngaa préparer lu métti arbitre sifflé mu yomb waaye bii si dans les normes moo préparation bii boo defee ci bee 100 bii 200 nga war a def pour 200% waaw parce que waa ji moom it parewul pour maye dara tey daa am loo xam ne grand bu fi nekk da nga koo war a coppati ci moom ndax grand yi dañ fay fekk seen i grand nangu ci ñoom jaay leen doole foqar ñi te Modou Lo gaaw si waa Pikine trop waaw gaaw na ci waa Pikine waaye man tamit gaaw naa ci waa Parcelles ndax moom indi na dolfu Boy Niang ca xabal dolfu muy gaññi di topp action yi ba ne dolfu daanoo booba moom dafa nii rek la déguerre le 4 avril 2011 indi dolfu le 10 avril 2011 dolfu toll ni àdduna Boy Niang jóge ci ama neex defet ñu jël ko ku nekk naan dogal a ngi rey doomam dolfu ñëw kenn attanu ko Boy Niang dajeeg moom korosé ko daa koy fobbanti ci kaw ca xabal ko Modou Lo di topp action bi sol borog bu weex tal di topp action yi ba pant ba ne dolfu di daanoo waaw ñun ragaluñu leen de. kon benn yoon nga mos a dugg Parcelles. dugg naa fa daan naa Garga Mbossé bëri naa fa ak Zos tamit. ragaluma waa Parcelles de. man amul gox bu may ragal ci Sénégal. mais si Zos boobu la sa carrière na doon yàqoon. waaw parce que yooyu ay malentendu yoo ci amoon ak benn business boo xam ni. du jukkoom ci la ci jugee ñu suspendre ko 1 an. mu ñëw def enveloppe. rey Baye Mandione le 23 février 2014. jóge si Baye Mandione jël Garga Mbossé. le 13 mars 2016. jóge si Garga Mbossé daan Guy gi le 5 mars 2017. jóge si Guy gi daan Sa Thiès le 11 mars 2018. combat boobu ñu taxaw si tuuti. waaw ñu nag Salif. waaw àdduna bi dañ ne woon Boy Niang mënu koo yëngal. ñi naan bu ko laayee mu daanu ñi naan Boy Niang bëre paa lay bëre. Sa Thiès xajul ci moom bu dalee ci kawam bu ko chargé du doy. te ñun xam nañ ni ñu xam nañ ni kee. junni erreur lay def te ñun ku def erreur bu toll ni bënu puso. bu soobee yàlla say mbokk dañ lay for ci géew bi. ñu xam ne Boy Niang nga ko dàq bëre moo ko dàq xeex. moo ko ëpp concentration ci combat bi ba pare moo ko gën a jox cër. kee joxul Boy Niang cër ñun xam nañ loolu. ñu xam ne ñun combat bi xam nañ ñu xam rek te xam nañ ni bu arbitre sifflé day xataraayu. te balaa xataraayu day jël coup ci ñun. lu mu gaaw. dinañ dajeeg moom dóor ko coup boo xam ne ci la ay neeram tànge bu ñëwee ñu yombal combat bi sàcc ko mu jeex. waaw. jël ba bokk na si bu la gën a neex. jël yi gën a neex si jël Boy Niang yi Sa Kajoor 2 Sa Thiès Balla Gaye 2. Sa Thiès ñëpp dañ ne mënoo ci dara. Sa Kajoor mooy sa examen ñu ne xaalis la booleeg moom. àdduna bépp la dogal jaay na doomam. Sa Kajoor toll ni àdduna. nekk si digg état nekk si digg dooleem. nga xar ko ba Bécaye Mbaye fu mu toll danaan tànk Sa Kajoor bi lu ko yëkkati. daan ko jël ba toll ni Paris. dugal ko top 5 8 mois. jigéen fa jël Sa Thiès
ñu ne doo doy nga duma Sa Thiès daan ko jigee ci Sa Thiès ñu ne Balla Gaye 2 mënoo koo yëngal parce que ku mënta daan Tapha Tine ak Lac de Guiers mënoo yëngal Balla nga daan ko mooy ñetti combat yi moom a gën a neex si carrière Boy Niang te dootuma amati victoire bu ko dàq donte daan Modou Lo mooy lépp mais ñetti victoire yooyu mooy enveloppe Boy Niang Modou Lo li koy daan liggéey koofar bu doy entraîné ba yërëm sa bopp ba say mbokk yërëm la préparé combat bi teg ko si yoon bañ a jàpp ni ki may bëreel mag la wala lii la jox ko li mu moom fu mu tegee tànk nga teg fu mu tegee nga teg concentré wu ci moom jël sa lépp teg ko ci moom jël sa bakkan teg ko ci combat bi daan ne su ma ñibbee nu may xoolee waa Pikine parce que Pikine daa am luñ soxla te sa waay da koo war a jëli indil ñu ko parce que dañ koo tàmm ci Tyson ak Eumeu Sène pour ñoo toog ñeenti at te roi des arènes yeewoowul Pikine loolu la Boy Niang nekkee roi des arènes yow da ngay sànni kaala de sànni karawaas. sànni karawaas waaw kon ku gunge nit di ànd ak moom ba yàlla dogal mu am kër dugal fa ndeyam ak baayam takk soxna commencé am ay tuuti situation yu baax am kër am oto di yëngatu ci dëkk bi ñëpp xam ko fu mu tourné nit ñi mbamb ko fu mu tourné ñu naan ko mbër mu dem ba yàlla dogal mu réaliser lii dugal ndeyam ak baayam màkka li nga xam ne bépp doom bu baax loolu ngay ñaan yóbbu sa ndey ak sa baayam màkka nekk mettre leen dans de bonnes conditions loolu képp kuy gor rek di doom yoo xam ne nar ngaa jaar ci yoonu baax soo juddoo yaa ngi rêvé loolu lii mu def nii instant yi gàcce ngaalaama li Père Bourkhane wax victoire yëpp bee ci dàq yóbbu sa ndey ak sa baay màkk léegi nag bu ko yàlla dimbalee ba mu rey waa ji ñun instant yi mën nañoo sànni karawaas donte nag duñu naago parce que dañoo war a nekk ci kaw jëlaat ci booy yi caw leen bu baax ku ñëw baax na xam nga tax Sa Thiès combat bi ci dañuy respecté waatee Boy Niang parce que ñëpp dañ na daa rëcc lamb jooju day taxawaat ñun xam nañ ne fii ak ñaari at ñett dañuy bëre waat ak moom ku ci ñëw baax na ku ci liggéey ba agsi rek ñu jël la te kuñ ci jël tamit di nga xam ne Boy Niang xale la comme yow rek du mayee dara waaw borom càppaacu ligi borom bu jeexee rek jeex na borom 5000 baax na waaye 10 000 ko gën borom mafia bi joobeewul noonu borom lu mu lëndëm bukki for bay kenn du moom barke Cheikh Saad merci mon frère waaw gars yi jeexee rek jeex na Iba Kane TV tey andi naa leen lu neex de lu saf jërëjëf salaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV yi tey dañu ñëwoon seet si Boy Niang fekkee nganale bi mu defal papam defal ko yaayam mu nekk lu ñu neex loolu man moom personnellement dafa nekk lu ma neex parce que boo fekkee démb fekkee tey rek Boy Niang bu defee lii rek wàcc na mais yoon bi des na gudd na bëri na xaaxaam bëri na ay banaana ay pot banaan comme on dit moo tax tey ñëwoon seet si Boy Niang ma bàyyi la nga nuyoon teg mbokk Iba Kane TV bi mooy deuxième fois ngay wax Iba Kane TV macha allah Iba maa lay nuyu maa lay fay bu baax a baax vraiment di kontaan aussi ci ñëw bi nga ñëw fii di wax ni comme ni nga wax rek yow moom suñu père suñu lépp nga maa ngi nuyu ñëpp ñu internet yi Iba Kane TV di wax ni yow bu ñu waxee ci yow dañoo wàcc quoi parce que da yàgg nga wax ci ñun di bind ci ñun boobu ay xale ndaw lañ muy yow dëmbalee comme li ma ko waxee père Bekka ñoon dañoo joué suñu carrière donc ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di kontaan di nga ñëwee fii incha allah yoon bi sori woon na de métti woon na waaw noonu la jàmbaar moom xam nga ci waar bi rek xam nga yoon bi sori woon na métti woon na mais dara ñu ngi sant yàlla ba suñu borom indee ñu fii ak ñi ci àndaloon yëpp parce que yoon bi nekkul Boy Niang rek te bu nekkoon Boy Niang du dem ba amoon staff bi am mbër yi am samay xarit samay am di jàmm mooy ñiy taxaw ak ñi feeñul yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam ne ñoo ànd yëpp ñafe ko bay ak suñu borom may ñu lii daal kenn xàll la da ngaa xuus jàll de waaw noonu la dëgg la yoon bi moom comme ni nga koy waxee dafa métti woon trop mais dañ jaayante rek ñu jàpp ba pare ñu am gëm-gëm bi xam ne yàgg suñu borom lu ñu war a may rek dinañu ko may daal sant yàlla bu baax nga am benn épisode bu métti en 2012 sa diggante ak Zoss sa carrière naroon nërmeelu ko loolu moment yooyu bokk na si lu la forger li la defar je pense waaw noonu la loolu àdduna nu tëree noonu amoon na ay coow ay problème xam nga lépp amoon ci mais ma santoon monde làmb nag santoon samay mbokk sant ñëpp ñu taxaw ma wan ni ki espoir làmb la xam nga maa ngi ci sant yàlla bu baax ba ñu génnee ci difficulté yëpp surmonté ko tamit ak suñu ay parents suma papa surtout mu sacrifié laay fa mu taxawuma ak suma ay nit suma am du jàmm ak famille kañ yi ak sumay nit moom ma yegg si suma yegg donc sant naa ci yàlla bu baax nga sacrifié tamit say études waaw pour làmb waaw noonu la parce que gis nañ kër gi nu mu demee xam nañ ni il faut ñu jaayante pour mu génn ci ñëpp rek xam nga donc pour ñu jaayante xam na ni diplôme yi dëgg la mais dafa xaw a yéex ñu dugg ci làmb ba pare ay doom bu mbëri nañ xam nga ñu jaayante rek suñu borom nag moom mottali waaw l'homme du 1er janvier 2023 waaw loolu fu nga ko waxee qu'est-ce que ça te fait sant yàlla bu baax rek yàlla may nañ ci ndam suñu diggante ak suñu mag suñu grand muy Balla ñu bëreeg moom ci fula ak fayda moom mu def fula ak fayda bu jom làmb ji neex amateur yi parce que ñaar ñu ko doon bëre dañ def fula ak fayda ak jom donc maa ngi ko ci félicité moom it dama ko encouragé
ni ma ko waxee dama koy félicité parce que dama rek koo xam dafa def temps def li mu war a def am li mu war a am ci làmb donc làmb noonu la tëddee da ngay daan say mag say rakk ñëw daan leen rek suñu borom may man ndam ci moom ma santee ko yàlla bu baax mais à part loolu dama ko jël teg ko ci ginnaaw pour ne sama yoon ñafewaat xam ne li nekk ci kanam moo ëpp quoi vraiment lan moo changé si Boy Niang 2 daan Balla Gaye lan moo changé si sa image qu'est-ce qui a changé lan moo changé est-ce que am na fu mu la yóbbu waaw changé na changé wul changé bi mooy la daan nga Balla daan nga grand champion xam nga ci làmb donc dafa la war a yooxaal fu la yooxaal la jom yooxaal la nga gën a góorgóorlu xam ne looy dema fooy génnaat nit ñi dañ lay bàyyi xel ba xam da ngaa tànn wala da nga cee dal wala yooyu comme naan beneen bi moom lu mu changé wul mooy Boy Niang reste Boy Niang xam nga amul changé amul def amul yëkkati mbagg amul dara yokkul popularité waaw yokku na ko il faut c'est évident mais lu mu koy yokku yëpp xam nga la tête sur les épaules sant yàlla bu baax xam ne suñu borom amoo fi lu fi kenn amul defoo fi lu fi kenn deful te da ngay bëre sa carrière mu jeex nga dem keneen ñëw baax instant bi doxaayu roi des arènes ngay doxe toogaayu roi des arènes ngay toogee wala mais amaguma loolu nag maa ngi koy ñaan suñu borom amaguma ko parce que loolu Modou moo ko yor te bëgg nañ ko mais dañuy góorgóorlu rek ñaan suñu borom suñu borom joxee ñu santee ko yàlla bu baax dafa am loo xam ne coow li dafa bare ñu ne benn shérif daf la déene da ngay daan Balla Gaye 2 si benn jàng yu amul HLM loolu mun est-ce que am na waaw mais loolu tam am naa amul waaw loolu am naa amul loolu am ku la déene da ngay daan Balla Gaye 2 moo tax nga tër Balla Gaye pour ngeen am combat am naa amul loolu suñu mbiru bopp la waaw mais luñ gëm daal mooy comme ni nga wax noonu ñooñu suñu ay wasila lañ muy waa kër Cheikh Massa Sadou Abi maa ngi leen nuyu waa kër Cheikh Nawul du Maamin maa ngi leen nuyu ñooy suñu ay sëriñ ñun Cheikh Ibn Ndouma Seck mooy suñu maam donc sant nañu yàlla bu baax a baax ñun ak ñoom dañoo jaxasoo carrément ñooñu sumay sëriñ lañ donc suñu ma déyee wala ñu ñaanal ma loolu moo war te sant naa ci yàlla bu baax gis naa ñaan yëpp macha allah biñ la ko déyee da nga ko gëm ne loolu dama ne buñ ma ko déyee ak ñu ñaanal ma yëpp dafa war waaye sant naa ci yàlla bu baax a baax ba yàlla may na ma ndam moom ñoom ñaanal nañ ma ñëpp ñaanal ma samay am di jàmm samay xarit samay mbokk papa samay mbokk yaay ba yàlla may ma ndam sant naa ci yàlla bu baax incha allah combat bu toll noonu mën nga si dépenser lu toll noonu si xaalis si wàllu waajal non mbir mi du xaalis comme ni ko waxee ngem moom du xaalis ngem suñu borom mooy ngem waate waaw loolu la ma ne ko ngem du xaalis suñu borom mooy ngem waate mais comme li ma la wax rek yow dafa baax pour ñu waxtaan parce que comme ni koy waxee may war nga ma waaye jiwóo nañu waaw yow moom bañu ma di wax ci yow parce que yow sama père bi fu ma lépp la mais comme ni ñu ko waxee ñëw nga fekk ma fii suma ay waaju jóge Màkka ñuy gàndale nga ñëw foofu ma wax ak yow parce que gëj naa wax ak yow mais kontaan naa le fait que ni nga ñëwee fii parce que fii tamit sa kër la muy yow muy dëmbale muy ñëpp waa fi nga war a ndékkee sax loolu moo jaalu mais képp ku fi teew ngay mondu làmb ak foo nekk di samay mbokk maa ngi say sant bu baax di la gërëm di samay supporter di waa Pikine fi ma dëkk maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allah te sama waxtaan ak yow Makan Mbengue lan la wax non Makan incha allah dina ñëw moom ñu koy xaar lan la wax si mais laaj ko ba xam ñu koy xaar incha allah yàlla baax na mais jërëjëf Boy Niang et bonne chance pour la suite donc mu ngi noonu lii la ñu accordé lool Boy Niang ngi nuyoo fan si Boy Niang bu nekk woon jàng yi Boy Niang asalaamaaleykum yaa ngi Boy Niang Niang asalaamaaleykum yaa ngi maa ngi jaar baax waaw maa ngi jaar da ngay dégg bu nekk woon Boy Niang Somali Boy Niang ma ne bu nekk woon maa ngi ñëw
jeex na yaa ngi bu nekkul woon nganale bi Boy Niang bu nekkul woon nganale bi ma ne la lu mu lëndëm bukki for bay bu nekkul woon nganale bi ma ne la lu mu lëndëm nañ tudd yonent bi rek nag te bàyyi yooyu. bu nekkul woon yonent bi tey ma ne lu mu lëndëm bukki for bay bi moo ko andi woon le 1er janvier 2023 yow lu feebar mais fii fan yëpp yow